dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Quotidien yéenekaay mi dikkaat naka ci lutte contre le trafic de drogue yéenekaay bi naka pêche record nag la marine bi dal dee def ndax ñetti tonne cocaïne yoo xamante ni ci jàpp nañ ko ñu ngi ko fekk naka ci ab gaal boo xamante ni ab gaalu étranger lañ dal koy jàpp yéenekaay bi naka ñu ngi koy doog a def naka guléet naka record bi naka daanaka mos nañu koo gis ndax ñetti tonne ci cocaïne yoo xamante ni ci neneen ko ciix dal dee jàpp ñu jàpp ci alerte yéenekaay te wax naka ci projet budget bi nga xamante ni ci moom lañ jagdi naka ministre des finances yéenekaay bi ne lu ëpp ñaar téeméeri milliards nag ak lu topp nag daanaka moom la ñu voté boobee bi ci atum 2024 nag yéenekaay bi dikkaat na ci leneen di enquête moo di nag Afrique mi nga xamante ni booba léegi mu ngi ak ay yëngatu ay exploitation ressources naturelles yéenekaay bi ne daanaka loolu rek la xeex yi foofee lay soqeeko yi Afrique nag ñoo ngay def nag bu xool nees war a def rek bu jafe-jafe boobee mun fee doon léeboo nag luppee nag ay pexe nag la ñu bëgg a nas ndax fi mu doon yi nag dañoo doyal sëkk nag ci jafe-jafe yooyu garam pral nag xëy di dikkaat ci leneen nag moo di BRT bi nga xamante ni ci gaañi ne nañ ci décembre bi ca njeextal nag la fas yéene tàmbali Bassirou Diomaye Faye nag ci biir yéenekaay bi am na keneen koo xamante ni ci wax na ci biir yéenekaay bi ne du jàll Madiambal Diagne la ab livre la dal dee bind nag di ci def ay révélation yu doy waar nag Sud Quotidien dikkaat nag ci réinscription leaderu Pastef nag ci liste électorale yi rabat d'arrêt nag la dernière carte de Sonko nag avocat ma dal dinañoo sànni seen dernière chance su carte nag avocat yi nag fi mu toll nii lancé nañu moral d'éthique nag ak président dem sax jëm ci cour suprême fi mu toll nii la ñu bëgg rek moo di Ousmane Sonko boobu bokk nag waaye yéenekaay bi ne boo moytuwul loolee nag du mujjee antu léegi ko yéenekaay ne avocat Sonko nag ñoom visé nañu juróomi péché yi nga xamante ni cour suprême jot na koo dem nee nag ñoom ñu ngi am yaakaar nag ci haute juridiction nag ngir ñu amal audience après dizaine de jours yoo xamante ni ci kanam ñu ngi koy dégnal ñu dégmal leneen te DG ONAS la mu xëy fasal nag ne fi mu toll nii lu ëpp ñeenti milliards yoo xamante ni jugal nañ ko ci inondation yi maanaam nag xeex bi nga xamante ni ci ñu ngi koy xeex inondation yi maanaam nag jàpp nañ ni def nañ ci ab jéego boo xamante ni ci am na solo lool yi yéenekaay Mamour Diallo nag nee na am na raison majeure yi nga xamante ni ci moo dal dee def nag moo dal dee tax nag bu ñu am résultat boobee moo di dañoo teel a jóg nag teel a fàkk li nga xamante ni ci moo di kano yi Walf Quotidien xëy daatal ki nga xamante ni ci moo di Cheikh Bamba Dièye candidat la ci élection yi nga xamante ni ci la dëgmal lam wax nag moo di fi mu toll nii Sénégal ñëpp a toog ci xal ndax mënuñoo comprendre Sénégal boo xamante ni ci lu tollook ci ñetti téeméeri milliardaires yoo xamante ni ci ay fonctionnaires lañu yéeme na de fonctionnaires yoo xamante ni ay milliardaires rek libération xëy yéenekaay bi naka di libéré leneen naka du doy waar naka moo di benn étudiant benn footballeur ak benn artiste rappeur ñoom naka ñoo jël benn xale bu ndaw bu am fukki at ak ñett dal di koy soppañi naka def ko objet sexuel ku tëdd rek jox sa morom mu tëdd ci réew mi da ngay seet lii rek yéenekaay bi naka ni Macky Sall fi mu toll naka moo ngay càmbar na naka jafe-jafe bi nga xamante ni ci moo lalu naka ci université crise universitaire boobu Macky Sall naka càmbar na mbir mi ba mu xóot a xóot naka Macky siffle la fin de la récréation noonu la ko yéenekaay bi di l'info xëy fësalee ndax ñàkkum kaaraange gi nga xamante ni ci noonu la ñu nemmee ko ci université Macky Sall bëgg na ci taxaw naka bu indi sa saafara bés bi la jour naka xëy dalal li nga xamante ne ci ñoo di militaires yi la leçon des militaires naka les généraux ñoom nag la ñu bëgg nag moo di fi mu toll nii naka benn mandat bu 7 à 8 ans rek naka fu ko fee jeex na ndax exercice pouvoir boobee nag daanaka booy xool lim ñuy indi naka moo di mauvaise gouvernance maanaam njëriñ boo xamante ni ci doy na waar lool yéenekaay bi ne dikkaat nag ci turbine wàllum coupé du signal fermeture Walfadjri yéenekaay bi ne cour suprême naka corrigé na bu baax sénéra yéenekaay bi nag la mu xëy daañ mooy ndax Babacar Diagne nag na mu defoon yooyee tere nag ndax dina ko def solo am déet ndax am na ci yenn ci xibaar yoo xamante ni mu ngi koy fësal naka te teguwul dara ci yoon dafay am wax ci suñu làmb yéenekaay ak recours bi nga xamante ni waa écurie Lansar dugaloon nañ ko verdict ba naka daal dinaa daanu Siteu naka lankal nañ ko la ñu ko bëggoon fi mu toll naka gars yi gën nañoo dëggal ndam bi nga xamante ni ci moom la Lac de Guiers am ci kaw Siteu naka Lac de Guiers 2 fi mu toll nii yéenekaay bi ne na ndax mën na continuer di stopper ki nga xamante ni ci moo di Franc Lac de Guiers ak Franc combat la ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg